Cheikh Madul Bachir ne siyaar bii mi ngi koy teg ci loxol Cheikh Abdourahmane mi nga xam ni moo fi defaat ma tey di ko sant bu baax di ko nuyu ci bis bii. ne di la sant bu baax di la nuyu ci bis bii nga xam ne ku ko tudd sa waajur wa. ne bis bii kat ku ko tudd sa waajur wa waaye ñoo yéen ñoo ci bokk yem. waaye noo yéen kat noo ci bokk yem ndax bisu Serigne Touba la. ndax bisub Serigne Touba la kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ko jottaliwaat suñu cant rek. di ko jottaliwaat suñu cant rek ak suñu ngërëm. ak sunu ngërëm ci jëmmam ji. ci jëmmum ji ndax yàlla dafa def. ne yàlla kat dafa def jàpp gi ma jàpp wax nga ko léegi. ne jàpp gi nga ko jàpp wax naa ko léegi lépp loo xam ne jàpp ne sama ndama. ne lépp loo xam ne jàpp nga ni ndamal Cheikh Mamadou Bachir la du ma ca tàggu. ne doo ko ca tàggu te du soxla ma yëg ko. te du soxla nga yëg ko képp koo xam ne jàpp na nit ku baax la. ne képp koo xam ne ki yow sëriñ bi jàpp nga ni kooka nit ku baax bu wéetee moom. boo wéetee ak moom da nga ko wax mu ñaan ma te doo ma ko wax. da nga ko wax mu ñaanal ko te yow doo ko wax moom loolu nag. ne loolu nag loolu kenn kenn amatul fayam. amatul payam dañ koy ñaanal ci barke maam. ne dañ lay ñaanal ci sa barke maam li la sa kilifa yi yéene woon. li la sa kilifa yi yéene woon ak yoon yëpp. ak yoon wépp yàlla mottali ko ci say loxo. yàlla mottali ko cay loxo suñu doom dëgëral sa taxawaay. sunu borom dëggalal sa taxawaay bii ba la sa kilifa yu baax yi yéene woon. bala sa kilifa yu baax yi yéene woon di Serigne Mbacke. di Serigne Mbacké ak Serigne Abdou Fatah. ak Cheikh Abdoul Fatah yàlla mottali ko ci say loxo. yàlla mottali ko cay loxo sant nañu bu baax a baax. sant nañ bu baax a baax gërëm nañu bu baax. gërëm nañ la bu baax a baax démb rek laay wax ak nit. ne démb rek lay wax ak nit ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. ci sëñ Modou Moustapha moo ne ko nit ñi de xam nañ sax taxawaayam. mu ne ko nit ñi day xam nañ sax taxawaayam waaye am na lu leen cumb. waaye am na nag lu leen cump nag ndax dafa doon jëmm joo xam ne. ne dafa doonoon jëmm joo xam ni dafa jàmbaare woon. dafa jàmbaare woon daanaka moo taxawal lii yoon wi di doxee tey. ne daanaka Cheikh Moustapha nii yoon wi doxe tey moo ko taxawal te loolu xam nga ne ci jamono bu métti la woon. te loola ba mu koy def ci jamono bu mitti la woon ndax wóotu sëriñ bi. ndax wuutu sëriñ bi ci la jafe-jafe am. ci la jafe-jafe am ndax kuy déyaale borom. ndax kuy diyaaleeg boroomam Rasulullah di ko dikkal. Rasulullah di ko dikkal muy wax ak Jibril. muy wax ak Jibril nga war koo wóotu. nga war koo wuutu war a wax ak nit ñi. war a wax ak nit ñi ci yooyu jamono lu jafe. ne ca yooyu jamono loola booba lu jafe la waaye nag mu ànd ko jom. waaye mu ànd koog jom aku fit. aku fit ak nangoo liggéey. ak nangoo liggéey ba ñëpp fekk si ko ci. ba ñëpp fekk si ko ca kon ak payam ni nga ko waxee léegi. kon ni ma ko waxee léegi rek ñun njabootu Serigne Touba. ñun njabootu Serigne Touba njabootu Serigne Touba gi ci boppam. njabootu Serigne Touba gi ci boppam di ay doomam. di ay doomam koo ci mës a dégg mu tudd ko. koo ci mës a dégg mu tudd ko dana seere ci moom loxo. dana seere ci Cheikh Moustapha loo xam ni tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadil. tàmbalee ko Cheikh Madou Fadal li mu daa wax mooy sama mag. lim daa wax sëñ Modou Moustapha sa mag ju baax ja loolu bandi yi ñëpp dégg nañ. ne loolu band yi ñëpp dégg na ko Sëñ Abdou Khadre fu mu ko mës a tuddee. ne Cheikh Abdou Khadir fu mu ko mës a tuddee danaa Sëñ Modou Moussa mu baax. daan sëñ Modou Moustapha mu baax mi ndax ni mu leen taxawoo. ndax ni mu leen taxawoo kenn ku ci ne. kenn ku ci ne danaa tax ba mu mel ne sëñ bi ci kaw suuf. daa tax ba mel ne sëñ bi demul fenn mi ngi ci kaw suuf noonu la andi woon ak ñoom. noonu la ànde woon ak ñoom ci ne samp na la. ku ci ne samp na la taxawu la. taxawu la boole la ak nit ñi. boole la Sëñ Abdou Khadre daan na nett li. ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké daan na nit li dafa am kilifa gu ko laajoon. daa am kilifa gu ko laajoon ne ko damaa dégg ñu ne. ñu ko damaa dégg ñu ni ku andi ci sa jur ñu jéggal ko. ku ànd ci sa julli ñu jéggal ko mu ne ko loolu de li ma ci mën a joxe firnde bu dee lu am la. mun ko lool de bu dee lu am la li ma la ci mën a joxe firnde mas nañoo dem ca Taïf. mas na maa dem ca Taïf ak njabootu Sëñ Touba. ak njabootu sëñ Touba gi gane ji Cheikh Modou Moussa. gane ji sëñ Modou Moustapha Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Fall di gengi jullee. ne sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou di génge jullee gi ci naa sama morom la jiite. ku ci nee ni sa morom na jiite Sëñ Modou Moussa daal di warul ci julli. sëñ Modou Moussa daal di warlu ci julli gi ni ne julli gi de képp ku ci ànd. ni julli gi de képp ku ci ànd ku topp sa ginnaaw. ku topp ca ginnaaw jéggal nañ. jéggal nañ la kon foofu la wax ji jógee. kon foofa la wax ji jóge donc bu dee loo am la de foofu. sëñ Abdou Khadir ni ko bu dee lu am la de foofa la wax ji jóge kon moom. kon moom ku feesoon dell la. ku feesoon dell la gis naa ci mbindi Serigne Touba. ne gis na ci mbindi sëriñ bi mbindum loxo. mbindum loxoom mu wax ne nag yow suñu borom. muy wax ni yow sunu borom na nga def Mouhamadou Moustapha. na nga def moo Cheikh Modou Moustapha mu nekk kilifa képp ku mu jamono. mu nekk kilifa képp kum jamonoonteel kon loolu mooy jotaay bi. kon loolu mooy jotaayam bi ndax mbindum loxoom suñu loolu mbindum loxoom mu teg bëtam la ak yeneen yu bare. ak yeneen yu bëree bëri waaw kon ñu ngi sant bu baax. kon ñu ngi sant bu baax a baax di nuyu Serigne Moustapha sa rakk ju baax ji ak Cheikh Mbacké mi Ndiaye ak mbooleem taalibe yi fi nekk yëpp. Bachir Serigne Abdourahmane nee na mi ngi lay delloo ab nuyoo di am mbégte lool te yàgg koo am waxtu woo teewee fi kanamam wala mu teew fi sa kanam nee na sant na yàlla bu baax nag
ndax moom sunu boroom moo ko boole ci sëñ Touba muy lu mu xam itam di lu mu nangu ndax nee na sëriñ bi danaan wax ne ñaar yii di indiwuma ko ci Mbàkke dama ko cee fekk teel a mokkal alxuraan ak fonk kilifteef nee na loolu nag ba mu ko xamee la xam ne lépp lu ñu am ci yoon wi nangu ak toppe moo koy maye. dëgg la loolu nag sëriñ Mountakha mii fi nekk tey nee na loolu firnde la ca loola ndax da daan wax ñi mu topp ñëpp ni leen bàyyee naa leen ak sama bopp bàyyee leen ak seen bopp nee na moom nag yoon woowu rek lay doxee. li ñu wax tamit ci ni mu toppe woon ay magam nee na loolu day lu ko war ndax ay magam muy sëriñ Mbàkke la dale ci sëriñ Mbàkke bi fi sëriñ Cheikh jógee te lu jiitu sëriñ Cheikh di fi jógee nee na sëriñ Mbàkke leen yoroon la waroon ci seenum njàng ak lépp moo ko doon toppatoo bi fi sëriñ Cheikh jóge yi itam te sëriñ Mbàkke woo ko mu ñëw da ko ne dama bëgg nga toog te jàppale ma ci liggéey bi nee na loolu nag dara mënu koo wecc ndax xam na li sëriñ Mbàkke yanu woon kon ku mu doyloo ba ne la dama bëgg nga toog jàppale ma ci liggéey bi am na lum namm ci yow mu teel a xam loola itam moo taxoon bëggutoon dara seere nañ ba tàyyi itam ndax ku jege woon sëñ Mbàkke lañ nag seere nañ ba tàyyi sëriñ Mbàkke wax ci moom ba ci këram gii mu njëkk am daa wax taalibe yi ne Abdourahmane day bu ngeen ko defarul kër du am kër kon nag loolu lu muy seere rek la di wax ne moom loolu rek la xam sëriñ Abdul Fatah mi fi mujj itam te mu wutu ko fi nee na itam noonu la àndoon ak moom ndax loolu mooy li ko waroon fii mu toog itam nee na jàpputoon ne dana fi toog yaakaaru ko woon itam te ruu ñooñee mu wutu muy sëriñ Mbàkke ak sëriñ Abdul Fatah bu fekkoon ne ak ruu da koy jot nee na ruum ji moo ciy jiitu la ilaha illallah waaye nag dogalum sot borom moo dikk mu nangu ko sëriñ Basiru sëriñ Abdourahmane nee na sant na la bu baax gis na taxawaay yi nga ko taxawu gis na jàpp gi nga ko jàpp gis na fonk gi nga ko fonk te léppam nga ne kilifaam nga ci wet gu ne ndax moom lim faral di wax moo di képp koo xam ne nii way juram nga ak lum la féete ak mag Serigne Cheikh rek la lay xoole tel noonu it lay doxee kon nag moom yow daa am cër bu mu am ci yow nga nangu cër booba itam féete ko fi nga ko war a féete nee na amul lenn lum lay defal loo xam ne daa jàpp ne jot na fi nga ko teg ak ni nga ko def benn lenn lum la defal lum jàpp ne jot na li nga ko defal ak fi nga ko féete nee na amut nee na nag sëriñ bi dalaa yan muy yan bu diis waaye ñoom nag duñ yan ku amut ku ñu téeñalut duñ yan it ku ñu wërta yan mu xam ne liy waru garam di waru garu képp ku di murit di waru garu képp ku bokk sëñ Tuubaa mooy jàppale la ba yan bi woyof nee na loolu moo tax jamono ju ne ay xalaatam ak i bëgg-bëggam mooy nga am réussite ci lii la sëriñ bi sant ndax nee na loolu mooy réussite yoon wi ndax teguñu la fi ngir sa bopp teguñu la nga fi ngir kenn dañ la fee teg ngir yoon wi te it loolu mat nga ko sëkk ndax bañ la ko joxeeg léegi sëriñ bi nee na yàgg na lool waaye kenn mës ta gis njuumte wala rëcc-rëcc boo def loolu nag sëriñ bi la sant liggéey bi moo lay jàppale nee na sant na bu baax jamono ju nekkit mi ngi lay ñaanal yàlla suñ borom gën laa aar suñ borom gën laa sàmm suñ borom gën laa taxawu ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ Touba ci wetu sa mag yu baax yi nga mottali ko te ànd ko ak ñoom sëriñ bi nee na sant na bu baax gërëm na bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.